الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon ñu ñëwaat ci xutba yi tey nag ñëw ci ajjumay ñaareel ji ci weeru safar ci xutba bu njëkk bi moo tax mu ne kon al xutbatu lii mooy xutba ba al ula bay aji njëkk lii mooy xutba bi njëkk ci ajjumay ñaareeli safar alhamdu mboolem cant yi lillaahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne hayya a waajal na lanaa ñeel ñu ba tey mën naa firi jàpp ndal na lanaa ñeel ñu min asbaabi saadati ci sababi texe maa loo xam ne lam ya jaxal defalu ko li xayri naa ñeel ku dul ñun sabilan aw yoon ilayhi jëm ci moom nee na cant ñenn yàlla mi nga xam ne moo ñu jàpp ndalal luy sabab ak texe yu bëree bëri yoo xam ne nim ñu ko jàpp ndaleek na mu ko bërilee jëmale ci sunu wet defalu ko kenn ku bokkut ak ñun waaw yoon yee sabab ak texe nam ñu ko jàpp ndalee loolu day defalu ko kenn ku dul ñun kon sant ñeen na yàlla mi nga xam ne moo ñu defal loolu ñun xeetu muhammad alayhi salaatu wassalaam nahmaduhu danañu ko sant taala kawe la wa nashkuruhu te ñu koy sant wa natuubu te ñu tuub ilayhi jëm ci moom wa nastaghfiruhu te ñu koy jéggalu i'timadan ngir sukkandiku ala afwihi ci ak jéggalam wa tahwilan aku sukkandiku ba tey muy ak wéeru taxawil bu ko arab waxee mooy istinaat wéeru rek wala intimaat benn la wa natawakkalu te ñuy wakkiirlu ba tey mooy wéeru fil umuri ca mbir ya kulliha léppam alayhi ci moom sunu borom wa kafa doy na billaahi ci yàlla wakkiilan ci ab wéeruwaay nee na kon sunu borom moom day ñu ngi koy sant moom yi nga xam ne ko kawe kawe la cantuk wax ak cantuk jëf di ko tuubal di ko jéggalu waaw te it ñoo ngi sukkandiku ci ak jéggalam te it mboolem sunuy mbir it ñu ngi koy wakkiirlu ci sunu borom subhaanahu wa taala sunu mbir yépp nag ndax nee na yàlla kat moom doy na sëkk ab wéeruwaay ab jullit moom daa war di féetale ay mbiram ci sunu borom subhaanahu wa taala moo tax ngay jàng ci alquran lu bëree bëri mu naan wa alallaahi falyatawakkalil mutawakkiloon di wax it wa alallaahi falyatawakkalil mu'minoon ñi gëm yàlla daal day wakkirlukat ci sunu borom lañuy wéer seeni mbir ci moom lañuy wakkirlu kon ab jullit moom dafa war a wéer ay mbiram ci sunu borom subhaanahu wa taala nga xam ne mooy gëm ab dogal ci lépp lu am rekk mu neex mu naqari sunu boroom a ko dogal nga jël lépp rekk féetale ko moo taxoon mu ne wa ufawwidu amri ilallah wa ufawwidu amriya ilallah inna allaha basirun bil ibad daa mel ne nag wax ja daa tàmbale woon ci wa qaala allazi amana yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad mu mel ne kon xëy na dajaa jubloon Seydina Muusa demoon ba yegsi nag ci foofu yi mu naan wa ufawwidu amriya ilallah inna allah basirun bil ibad maa ngi jël samay mbir daal di ko féetale sunu borom subhanahu wa taala ndax yàlla moom mi ngi gis jaam ñépp waaye gis nga fa waqaahu llahu sayyi'aati ma makaru wa xaaq bi aali firawna su'ul azab wassalaatu mu ne dolleeg teral wassalaamu ak dolli musal ala zurwati sharafi yàlla na nekk ca njobbaxtalu tedd nga allasi ka nga xam ne laa yaxluqu du bind moom sunu borom la koo ñeel ko masilan am kem mooy ku mel ne moom ala alihi ak ci ay ñooñam wa sahbihi ak sahabaam allasina gaa yi nga xam ne faddalahum gënal na leen allahu yàlla alal ummati ci xeet wi tafdilan ak gënal
nee na gannaaw sant yàlla nag ñu ngi julli tey sëlmal ci ki nga xam ne moom mooy njabootalu tedd nga moom fa moom la yam waaw koo ki nga xam ne yàlla ci boppam du bind ku mel ne moom yàlla ci boppam du bind ku mel ne moom ndax moom moo gën ñépp yàlla ci boppam moo nangut ku mel ne moom di amati moo tax katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fiisa zaman yaakaar naa noonu la ko sëriñ Tuubaa waxe woon ca xasidaam googu bu ma jumul indi na ko ay bërëb yu bari bari sax lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi fii ma mada wa abadan laa yaati yonte bi moom ku mel ne moom jiituwu ko ku mel ne moom ñëwut gannaawam ku mel ne moom jamonoonte wut ak moom déedéet yaa ne abdul salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak saxaabaam ñi nga xam ne suñ borom moo leen def ñi gën ci xeet wi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon xeet wi ñi ci gën mooy xarnu bi ma dund xarnu boobu ci la dund ay saxaabaam dund ci waaw mu ne nag ña ca topp daat cay gën ña ca topp daat cay gën amma baadu ndaal gannaaw ba fa yaa ibaadallah yéen jaami yàlla yi nee na gannaaw ba mu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen jaamu yàlla yi mi ngi leen di woone minal maalumi bokk na ci lañu xam almutawaatiri la ji toftaloo la di luñ jokkalante ba tey la daa kaafati ahlil islaami fa ñañ mboolem ñañ lislaam anna allaha naka yàlla subhaanahu tudd na ak sellam xalaxa bind na alxalqa mbindeefe li xikmatin ngir xikma azimatin bu aji màgg waxiyate moom xikma boobu ibaadatuhu mooy ak jaamoom rek subhaanahu tudd na ak sellam doone si waaxu ci lu dul moom nee na bokk na ci li nga xam ne lu ñu xam la boroom xam-xam yépp dëppoo ci ñu jokkalante ko ba mu yegsi ci ñun moo di ne sunu borom kat dafa bind jaam ñi ngir xikma yàlla moom du ceegi ne dafa bëggoon a bind jaam ñi nii kese bind leen ngir fo wala yu demee noonu déedéet xikma da caa am xikma ba lan la mooy ñu jaamu ko kon ñu jaamu ko moo tax sunu borom subhaanahu wa taala bind jaam ñi doona si waxu ci lu dul moom waaw ñu jaamu ko bañ a jaamu kenn ku bokkut ak moom te lu dul jaamu ko it taxut mu bind leen waaw lu dul jaamu ko taxut mu bind leen te bu ñuy jaamu it moom kese la it lañuy jaamu waxoon na ci alquran ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasaw wa annakum ilayna la turjaun ndax da ngeen a yaakaar ne yàlla moom bi mu leen di bind daroon fo rek tax mu bind leen wala mu bind leen ngir fo ah déedéet ndax da ngeen a yaakaar ne yàlla fo rek moo tax mu bind leen ba du leen dellu fa moom mu laaj leen kenn ku ne lam defoon ah fo taxutoon mu bind leen de waxaat na faneen ne wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibin du ceegi ne ba may bind asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf fo moo taxoon ñu di ko ñu di ko def déedéet lépp xikma la te xikma ba du dara lu may jaamu sunu borom subhaanahu wa taala jaamu googee nag la koy jàpp ndal lépp sunu borom da ko préparé waaw maanaam yow ci àddina bii amul lu doomu aadama di wuti loo xam ne dafa nekk ci or ci gannaaw àddina bi nga xam ne da koy wuti ci beneen àddina bu bokkut ak bii loolu amut lépp lu mu soxla ngir jaamu yàlla googu mën a ñoŋ suñu borom programme na ko pour mu maanaam mi ngi fi waaw comme ki war a dund rek yow fii nga war a dunde suñu borom préparé na yow fi nga war a dundee nga xam ne doo judd ba pare di wuti leneen loo xam ne dañ naan amut ci àddina bi te sa dund di ko soxla kon yooyu ci la bindee asamaan yi suuf yi nangam na xaala wax na taala kawe na
wama umiroo digalee fu leen illaa li ya'buduun dara ngir ñu jaamu allah yàlla muxlisiina day way sellal la ko ñeel ko ak diine mu ne sunu boroom wax na ci alxuraan ne digaluñ leen daal dara lu may ngeen jaamu sunu boroom subhaanahu wa taala te sellal jaamu googee loolu rekk lañ leen digal moo taxoon mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun nit ak jinne daal binduma leen lu may ngir mu ñu jaamu ma rekk tax mu bind leen wa jaxala te mu def li ibaadatihi ñeel ak jaamoom ñaari sart asaasi yey ni yuy ay fondement laa tuqbalu yey defu nangu al ibaadatu jaamu yàlla illaa bihima dara ci ñoom ñaar waxuma te ñoom ñaar yooyu ixlaasul ibaadati mooy sellal jaamu ga la ko ñeel yàlla wa tajridul mutaabaxati ak rafleel topp ga li rasuulihi ñeel yonente ba salla an doole dara allah yàlla xale ci moom wala sallama te mu dolli musal waaye nag nee na jaamu yàlla googi nag nga xam ne moo tax mu bind ñu suñu borom daf ko defal ñaari sart yoo xam ne ñaari sarti fondement la ñoo ko fondé nga xam ne ak jaamu yàlla moom nit ki mënu ko def ñu nangu ko lu may ne da koo teg ci ñaari sart yooyu ñaari sart yi ba ci njëkk mooy jaamu yàlla gi nga sellal ko mooy booy jaamu yàlla rekk a tax mooy sellal gi te it nga dëppale ko sunna waaw mooy topp ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñaari sart yooyu mooy tax ñu mën a nangu jaamu ga mooy ba ngay jaamu danga sellal jaamu ga yàlla rekk a tax ngay jaamu ba pare nag nga def ko nam la ko sante waaw te mooy ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon buñ la doon joxe misaal rekk yow da nga ne da ngay julli tisbaar da ngay julli ngir yàlla rekk te it nga def ko ni ko yonent bi jàngalee mooy kat bëccëg lañ koy julli ñeent rakka lay doon da ngay yelu nangam ak nangam waaye tey boo doon julli tisbaar tey au lieu nga def ko ñeent rakka nga ne damaa sawar naa ko def juróomi rakka au lieu nga def ko suba nga def ko bëccëg nga ne naa bàyyi ba guddi parce que bëccëg bi dafa tàng bu boobaa yaa ngay def jaamu yàlla ga waaye nag defoo ko nañ la ko sante waaw walla sax ba ngay julli moom yow xale ba defoon nga xam ne baay ja moo cay topp wax bay bëgg dee muy doogu julli xam ne yow fu baay ji nekkee daal bu julli bu baay ji nekkul du julli yow sa baay ngay jullit waaw yooyu jëfi xale la waaye kon daal booy julli moom walla daa wax julli rek waaye jaamu yàlla gu mën di doon waaw yàlla rek tax ngay jaamu te it nga dëppale kook ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale fakkaana nekkoon na sallaan doole teral allah yàlla alayhi ci moom wasalam tamit doole musal al muallima di aji xamle ja al awwala kay ji njëkk li ummati yi ñeel xeetam bi waaw ndax moom mooy premier professeur voilà pour xeetam bi waaw mooy jàngalekat bi jiitu ci aw xeetam ballaxa jotal na ar risaalata yónnente ga wa addaate mu joxe al amaanata kóolute ga waaw li ko suñ borom jox jottali na ko am dañuy wax risaala waaw li mu ko wóoloo ba jox ko loolu it joxe na ko matale na ko ab yónnente moom dañ laa jàngaloon ne la dafay melowoo ñett mooy ne moom dafay dëggu yónnente du wax lu du dëgg du def lu du dëgg it day nekk ku wóor it waaye it day jotal li ko suñu borom jox am na ñu ca dolli woon amum xel wa nasaxa te mu laabire al ummata xeet wi waaw kon li ko suñu borom joxoon jottali na ko waaw matale lam ko wóoloo woon waaw laabire xeet wi wal taxaqa mu daal di yéeg nag wala ñu jóge ci iltixaaq laxiqa bir rafiqi ca ànd
àndaale ba al a'la ba aji kawe taarikan di aji bàyyi saxaabaam yi wa xadis taxaw te mbir moom nàndalu nañ min mahinil qur'aan yi ci ndox mu neexum alquran alfayaadi ma di bëbbaakon wa min yambooxi sunnati ak ci yamboo mooy ballukaay ndox muy ball ci suuf wax yan boo min yan booxi sunnati ak ci ballukaayu sunna ak zaxaari ma di fuuraakon waaw gannaaw ba mu defee nag la ko suñu borom jox la ko suñu borom sant muy jotal risaala gi joxe la ko suñu borom wóoloo woon mu jottali ko mbindeef yi laabire leen gannaaw loolee nag mu delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala maanaa al iltixaaqu bi rafiqil ala waxin la ci ne waa ji daal dellu na ca boromam muy faatu na bu ko defee nag daat fi bàyyi saxaabaam yi te moom fekk na mu nàndal leen ci alxuraan bu doon am ndoxa ñu naan ca ba màndi sunna bu doon ab ballukaay la it ñu naan ca ba màndi summa jaa topp mu dikk ba'dahum ci seen gannaaw ñoom saxaaba yi at taabi'uuna way topp ya wa taabi'u taabi'in ak way topp ya yu daafi'uuna di défendre boo firee noonu ci baatu français bi rek dañ koy firee jañ waaye mooy défendre rek an mabaadi'ihi walis ay principe am ay fondement am waaye subboona te ñuy dàkku xam walis ko ak sabbu an nàngam moom mooy défendre ba tey rek ba li fi nekk kaanoo nekkoon nañ kama xaala ni ki waxe sallallahu alayhi wa sallama loolu buñ ci duggee sax day gudd mën naa tënk lim jot a wax noonu waaw gannaaw ba saxaaba yi demee it taabiwoon yi daal di leen di topp waaw mooy ñu topp ci saxaaba yi ñoom it bañ demee taabiwoon yi topp leen di défendre principe yi l'islam mooy li ñuy wax ay fondement di ko leeral doomu aadama yi bal li fi nekk kaanoo nekkoon nañ kama xaala ni ki waxe sallallahu alayhi wa sallama laa tasaal du dañ taifatun ab kuréel min ummati yi ci sama xeet wi zahirina day way feeñ xalal xaq ci dëgg laa yadruhum du leen lor man ka nga xam ne xasalahum yedd na leen wala man du jagi ne ka nga xam ne xaalafahum wute na ak ñoom xataa yaatee bay dikkee amrullahi xataa yaatee ba dikk amrullahi mbirum yàlla waxum te mbir moom ñoom kasaalika ñi ngi mel noonee ñu mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sama xeet yu daal du dañ mukk toujours rek ab kuréel di ci feeñ kuréel bu dem rek beneen kuréel feeñ ca kuréel boo xam ne ñoom taxawal dëgg ak leeral dëgg rek mooy seen yitte duñ faale ku leen di yeddaka xas duñ faale kuy wuuteek ñoom ak kuy ànd ak ñoom seen yoon nekku ci ñoom daal dëgg rek ca loola lañuy nekk ba mbirum yàlla dikkal leen muy faatu fa xafisa yàlla na wattu wala mu ne fa xafisa wattu na allahu yàlla bihim ci ñoom as sunnata sunna kama takaffala ni ki mu gàddoo moom huwa moom sunu borom bi xifzil quraan ci wattu al quraan wa sawnihi ak ñoŋalam waaw nee na ci kuréel yooyu yi nga xam ne mooy saxaaba yi ak ña topp ca ñoom ak ña toppaat ca ñoom kuréel yooyu di feeñ te ñoom taxawal dëgg rek di leen ñor ci la suñu borom wattoo sunna sàmm ko bam ñoŋ niki mu gàddoo wattu alxuraan ak ñoŋal ko alxuraan moom wattu ko ñoŋal ko moom suñu borom da caa délégué wut kenn moom moo ko defal boppam moo tax mu indi aaya bi ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun inna naka ñun day wax naka ñun rek waaye moom yàlla rek la ci jublu nahnu ñun ba tey moom yàlla rek la ci jublu nazzalna wàccee nañu waaye moom rek la ci jublu az-zikra alquran wa inna te naka ñun moom yàlla ba tey la xaafisuuna way wattu lañ la koo ñeel ko màggal boppam rek moo tax mu naan
ñun dey ñoo wàccee alquran te ñoo koy wattu ñoo koy sàmm waaye wax ji moom mooy man maa wàccee alquran te maa koy sàmm kon xutbab bu njëkk ci ajjumay ñaareeli ci weeru safar kon foofu la yam lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh